asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen ziara di leen dalal seen chaîne YouTube Bët Maxtaar tey ma fas yéene indil leen secret bu baax ci wàllu ñi nga xam ne ñu ngi ut ndax damay jot message yooyu waaw ñi nga xam ne ñu ngi ut bëgg am wala nga ne ci liggéey di fayeeku xaalis bi doo xam fu mu lay jaar wala tey jii nii ngay nekk ci ay yoon daal moo xam ngay business moo xam nga yor magasin moo xam ngay fayeeku salaire lu mu mënti doon daal nga gis ne daal xaalis du taxaw sa loxo wala am bi day xaw a jafe ci yow te jamono ji ko amul daanaka duñ la wekk duñ la respecté duñ la faale même kër gi nga dëkk sax bu dee am nga jabar sax wala nga yor jëkkër boo amul sax yu bëri da ngay gis ne ñàkk mooy koy waral kon yal nañu yàlla may am ñu ñëpp ñu am te yàlla may ñu am bu barke boo xam ne dañ si jëriñ suñu bopp jëriñ si suñu diine jëriñ si suñu réew jëriñ si suñu ay mbokk si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tey secret boobu laa leen fas yéene defal nga xam ne sa loxo bi lu si tegu rek yàqu ngay toog di dépense yu amul benn njëriñ di yàq rek am na ñoo xam ne moom jafe-jafe boobu lañ am te àddina bi yàq wartu fee am jamono métti na kon lu waay am rek war na ko def farata war na si jaamu yàlla xaalis boo ko yoree war nga si jaamu yàlla war nga si dimbalaate war nga si def farata kon tey loolu leen ni indil pour ngeen def ko te itam di jéggalu si ñi nga xam ne ndeysaan ñu ngi may woo parfois ne ma da ngaa naqaree jot maa ngi siy jéggalu bu baax ku ma sañoon ku ma woo jot ma wallaahi lazim waaye xam nga toujours comme li ma leen wax rek du ma bëgg sax di ko répéter toujours waaye man nekkuma sëriñ wallaahi lazim du ma sëriñ te ëllëg mën ngeen xëy gis ma mën na si leneen gis ngeen keroog li ma fi publier ngeen gis ko avec sama entreprise boobu bon moo tax nag lu si gën a bëri du ma bëgg sax di yegg si yenn mbir yi mais daal boo gisee ñuy bàyyi si numéro WhatsApp bi dimbalante ak yéen ñi nga xam ne dem na ba décroiser nit ñi di leen nax léegi seen xaalis nangam sama ñu may woo ñu si gën a bëri dama leen seetlu li ngeen teg suñu loxo dañu seetlu leen mën a dafa ñu defal leen ko te xam-xam moom kenn mënu ko jaay kenn mënu ko jënd maye bi yàlla la rek waaw kon balaa may tàdde si loolu ñu ngi fas yéene daal jox leen secret bu am solo lool bu jëm si wàllu boobu noonu mooy da ngay ut limon yii nii ñaar ngi doomi limon ngay ut mais bés boo xëyee rek da nga koy frotter sa loxo maanaam da ngay mel ni ku koy raatale sa loxo noonu ñaari doomi limon yi ngay ñaan sa soxla li nga bëgg yëpp ñaan ko si del ñaan bu la neexee gëmmal di ñaan da ngay jublu penku nag ñaan loo bëgg rek ñaan ko yàlla pour mu may la pour mu téye sa alal bañ a yàqu soo paree jëlal teg nga def ko lu tolloog semaine mais nag si juróom-ñetteeli fan bi nga def nga limon bi semaine juróom-ñetteeli fan bi nen ngay jël nen bi toj ko da ngay déplanter sa ñaari loxo yi nga toj nen bi sa ñaari loxo yi ngay daje mel ni kuy tàccu nga toj ko soo paree nag après xottu nen yooyu da nga koy jël nga sànni ko après raatale sa loxo yi incha allah mu jeex loolu kese la lu am solo la fi ngay denc sa xaalis nag boo mënee di jàng fi ngay denc sa xaalis dafa jàng ayatul kursi moo xam saag la moo xam lu mu mënti doon dafa jàng ayatul kursi wu benn yoon wala juróom-ñaareel boo ko defee incha allah rabbi sa alal yàlla dana ko aar tànk sam te dana gën a sakkan incha allahu rabbi comme li ma leen wax rek comme ma woo jotuma rek na ma bàyyi message WhatsApp tôt ou tard dinaa ko lire te dinaa leen tontu di leen waxtaan waaw kon nag ñu ngi yem fii di leen jox di daje suba jàmm incha allah yéen a yàlla dafa ñu tawfiq taysiir yokk ñu si zaahir rek si baatin asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.